yaari rak ñaari ruu yu bokk deret waaye rëy xàjjale leen ak ñàkk a xam. Mamadou ak Modou ñoo bokk lépp waaye seen ëllëg nekk yaari yoon yu wuute. kii gëm liggéey lool ki ci des nekk yaafuus ba yaakaar ni moo gën a mus ñépp. kii di defar ak di tabax ki ci des di yàq. waaye am na as ndokk aw tànn mu nara wàññar bi lépp. li ma na nettali tey dina la yéem. yéen a ngi ci Xamle Histoire wolof chaîne bi leen di indil ay jaar-jaar. abonné leen activer cloche de notification bi te ngeen déglu ba mu jeex ndax xew-xew bi dina la jàngal yéela ci àddina ngir nga am ay coppiku. ci dëkk bu ndaw ci biir Sénégal ci benn guddi gu weer wi di leer naññ di jëmmal taarub dëkk bi yaari yuuxu yu xumb daldi yàq selaw gi. ñaari seex ñoo gane ci àdduna Mamadou ak Modou ñiroo ci bépp melo waaye wuute ci ay doxalin ne guddi ak bëccëg ci ku nekk. Mamadou nekkoon xale bu noppi yaru am xalaat gëtëm yi leer nañ bay leer xet yéem ñéppit ci gone gu tollu ne moom ci ay at. li mu daan xool moo ëpp li mu daan wax daan seetlu ak di seetantal ci jëf. bi mu nekkee xale da daan wane ak bëgg jëme ci suuf si daan yéemu ci ni suuf mënee génne doomu jiw ba mu nekk garab gu mag. Modou moom nekkoon na ko xumb ku bëggoon lépp ci daar ci jamp. ab gisam day wane ak bëgg ak muus ak delloo njukkal. fu Mamadou daan gis ak mbégte ci lépp Modou da daan gis ak caaxaan. seen baay ab baykat bu ñépp wekk daldi taxaw temm ci def ci ñoom ak bëgg liggéey gu jaar yoon. waaye seen yaay amoon gëm-gëm ci yeneeni jëf far Modou ci lu mu tegul fenn. ay waxam jekk ci dégg-dégg def ci seex yi ak joŋante guy law gu kenn bàyyiwul xel. bés bu jot Modou di yëg ak rëy ci moom kee di Mamadou ab xolam di dëgër am aw metit ci biir ndax lu teguwul ci yoon. at yi di dem Mamadou dëggu ci boppam màgg ci bay te bëgg ko daan bay ay toolu baayam ci teey ak dal xam ni àll bi ku ko bëgg jariñoo mu fay la ko. Modou moom bëggul woon liggéey bi ndax yàgg ak ñàkk xam daan tëdd di xalaat xaalis ak am bu rëy te bëggul yëngu ci dara. benn bés kilifa gu mag ci dëkk bi woroomi tool bu am xaalis te jëm mag def ab yëgle bu jaaxal ñépp. nekkoon na lu waa dëkk bi doon xaar ëllëg gu nara ala dawme. Mamadou ak Modou nangu jël seen ëllëg ci seeni yoxo. te fajar gu njëkk ga Mamadou lem loxo mbubb yi ak tànk tube yi tàmbalee bay tool bi ak di ji. liggéey bu tegu ci yoon roose bés bu jot ak di wattu garab yi di leen aar ci naaj wi. xamoon na li àll bi di wax xamoon na itam ni lu jot yomb. Modou nag jël yoon wu yomb wi dafa leb xaalis bu takku benn waay jënd ci ay garab yu mat ba sa tëx jëmbat ko ci tool bi bëgg wan nit ñi ne moo ngi liggéey te it garab yi gaaw na. ci lu toll ci ñetti weer àttekat yi ñëw saytu tool yi.
toolu Mamadou rëy loolu naat waaye nekk di màgg gàncax gaa ngi joxe ak yaakaar ci meññi ak yàgg gu Moodu ma nga fees dell ak wirgo ak ay foyteef lépp jaar na yoon ci gis-gis baax lool ko ko gis bëgg ci noonu kilifa tool yi jox Mamadou raw gàddu gi daldi koy jox alal jépp Moodu bëgg lool reetaan ba taqaajoo gestu gis morom ji Mamadou amaat lu ko metti ci biir xolam daldi àddu ndànk ci suuf Moodu di dund àjjana ju mu doon xalaat jënd ab pale soppi yére yu taaru ni ab buur loo taabe am ndaje mu rëy boo xam ni ñépp a ngi pecc ak di naan di dundal bakkanam di ñaawal seex bi nekk ci poussière tool bi waaye Moodu fàtte na mbir nguuram gi néewu lu dul ay tabaxu neen yu lalu ci ay fen weer ya ca topp dëgg gi daldi feeñ mbayum naxaate gi jëmbate ko ak yàkkamti tàmbalee raaf ak di nëb ñi daan jënd gis ni ak tappale am na waaye Moodu amul xam-xam ci wàllum mbay ci noonu mbetteel am leblekat yi waaw Moodu gëm boppam loolu ci am gi mu am te masul fay bor ñi ko lebal itam am ñu yërmande ci benn guddi Moodu ñàkk lépp këram gi tool yi xaalis bi naaw ne ngelaw ñi ko daan ñee démb di ko daw tey ñi ko daan kañ ak bari xam-xamam di ko ŋañ ci noonu Mamadou gëm liggéeyam daldi ñoral ab toolam tool bu néew doole ci gis-gis démb nekk tey tool bi gën a baax ci réew mi ak ngoon fekkoon waa dëkk bi nalaw ci suuf sa asamaan su leer nañ ak ay biddéew ab takk ndeer bu ràgg te yëngu di jege ci kër Mamadou gi ndeke Moodu la gëtëm yi amatul xoolub naaw boppam bi mu amoon waaye ko àddinaam tukki Mamadou xool Moodu lu yàgg mu gis ci gëtëm yi ak yërëmtalu gu mag waaye gu rax as nite ca noppi ga mu tàllal loxo bi seex bi Moodu rangoñ yaa ngi fees gët yi yëngal bopp bi lu njëkk am ci àddinaam mu xame ci dëgg-dëggi ngor ak job yi liggéey nettali gi dina la jàngal dëgg gudul deñ mukk Moodu jànge na ci lii alal ju gaaw néewu lu dul aw tàkk-tàkk wuy lakk boroomam te liggéey ci jom ak ngor muy dëgg-dëggi safara wi dul fay mukk mbokk mi su fekkee histoire bi neex na la aboneel activer cloche de notification bi te partager vidéo bi ak say xarit wax ma itam ci commentaire yi lan moo gën a am solo alal ju gaaw wala liggéey ci jom ak ngor tasal ma histoire bi ndax jàngale bu ni mel mën naa soppi àdduna ba beneen yoon